yéen i kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf candidat yi ñu rëkkale woon ci contrôle parrainage yi tey ji la ñu jàll baa ñu jaare fa faxos ci élection présidentielle yi 2024 yi sursoi nañu ñaar fukki candidat ak ñaar lañu tey ci altine ji ca la ñu war a jaaraat ca kanamu commission contrôle parrainage ga ca conseil constitutionnel ngir régulariser fa seeni doublon externe journal lay fa bind na Idi ak compagnie jamono ji ku ci toog ci nen du toj pression bu mag ak tiitange gu rëy la yéen kaay bi gis na ci la ténéro politique yi nekk ñu ci mel ne Idrissa Seck Aminata Touré Mahammed Boun Abdallah Dionne Alhaji Malick Gakou Bougane Gueye Dany Aly Ngouille Ndiaye ak Bassirou Diomaye Faye donte sax bari na ci ñoom ñoo xam ne duñu am problème mu mottali li ñu manqué li ci doy waar rek mooy ordre de passage bi ndax ku njëkk a jaar ca kanamu commission ba yaa nar a ëpp sens enquête dina kay nañu deuxième tour contrôle parrainage tey la gëm di way dëtt baam way deret ginnaaw Aminata Touré mi doon ŋàññ ka jébaane ni ñu organiser vérification parrainage yi le quotidien mi ngi ñuy wax ne premier ministre beneen bu fi woon di Mahammed Boun Abdallah Dionne moom it faylu na ko ci candidat yi ñu téyee ci contrôle parrainage l'observateur mi ngi ñuy xibaar ne am na lu mat ñaar fukk ak juróom-benn ci ñoom ñoo xam ne conseil constitutionnel la ñu ko sippi ba tax ñu déposé recours Alioune Sarr candidat bu coalition CAP 2024 ci waxtaan wu yaatu yu mu xëy séq waa l'observateur ma nga fay wax ne il faut que dañu indi ay leeral ak gindi ci fichier électoral bi ba ñëpp xam ci lan lañu sukkandiku bi ñuy contrôler parrainage Walf Quotidien nañu xiini mi na guréy maanaam ay doute yu mag a mag moo am ci fichier électoral bi Aminata Touré ne ci xët bu njëkk yéenekaay bi wax ji mooy fi ñu toll nii kenn tanewula ci ban fichier électoral la ñu war a gëm Thierno Alassane Sall borom République des valeurs moom li mu gëm ba wax ko ci xët mu njëkk Walf Quotidien mooy ñi ñu ko séqal mu di pouvoir bi dañoo teg seen système boo xam ne ñooy segg ñooy tànn ñi ñu bëgg ñu bokk ci élection présidentielle ak ñi ñu bëggul ñu bokk ci tir bi na ko dëggit loolee mooy li am te dara taxul ñu def ko lu dul bëgg a xàllal yoon wi candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba ngir élection présidentielle yi mën a nooy ci moom mi ngi ñuy wax it moom journal Tribune kii di Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall donte jàll nañu parrainage taxagul seen dara leer ndax alamaan yi ñu war a fay ba léegi fayeguñu ko leptoo faytoo point actu li mu gis ci présidentielle 2024 yi ci waa Yewwi Askan Wi mooy doole ji mi ngi ci loxoy Ousmane Sonko maître du jeu fu mu farfala doole ji ëppe le mandat mel ko naan ko ndax yaakaar nga ko ndax Ousmane Sonko jamono ji wuti wut ak nit kuy dund ci wàllu politique ñu gas ba mu xuut suul ko ca lise ko ne ko waaye suulagul ne ko rek àjjuma rek ay awakam déposé nañu ca conseil constitutionnel seen mémoire de défense duel wala duo lan moo ci am ci diggante Amadou Ba premier ministre ak Mouhamadou Mokhtar Cissé directeur de cabinet bu président de la république ab laaj la bu public yéen a kaay xëy samp ci xëtamu njëkk li tax mu samp laaj bi nee nañu mooy ci jamonoy Léopold Sédar Senghor ba ci jamonoy Macky Sall jafe nañu gis ci réew mi ab premier ministre ak directeur de cabinet président yu neexu li neex mi ngi ci l'observateur ubbil yéen a kaay bi compagnie aérienne bii di Air Sénégal journal bi nee nañu mi ngi waaj a daloo juróom-ñetti roplaan yu yees ak plan de vol ak ligne yu yees ak avion yu war di déparé ci aéroport Léopold Sédar Senghor bu Ndakaaru Gorée mémorial ba ñu fay def door nañu liggéey ba journal L'As moo joxe xibaar bi ci xët mu njëkk ba dañu wax ne keroog la ñu def pose première pierre bi mu newoon ci teewee njiit réew mi président Macky Sall mémorial bu Gorée boobee la Sénégal nee nañu projet la boobu bi ñu koy nësër ak léegi mat na fanweeri at atum daaw minibusu Tata bi ñu taaloon ca Yaraax ba ñaari nit ñàkkoon ca seen bakkan source wa xëy na ci ba dañu wax ne waa ji ñu naan Sayer Fall bokk ci ñuy tuumal ne ñoo taaloon bus ba te mu dawoon dem Amérique kilifa yu Amérique yi teg nañu ko loxo loolee ginnaaw mandat d'arrêt international bu bàyyeekoo ci doyen des juges bu Sénégal moom Sayer Fall nag nekkul ci kaso mi ngi ñu tëye ci centre de détention de migrants bu nekk ca Pennsylvanie bi ko américains yi jàppee ba wax ko li ko justice bu Sénégal di toppee yéenekaay bi ne nañu li leen Sayer Fall wax moo di li ñu wax dara du ci dëgg dañu maa tuumal singi li ma bëgg ma tëj kaso ndax li ma bokk ci waa Pastef akuk dogu gu mat sëkk Soleil national nee nañu moom la ñuy xaar ci équipe nationale football bu Sénégal ndax ca Côte d'Ivoire ga ñu jëm ngir jongante fa coupe d'Afrique ba ñëpp a ngi leen di xaar réew ya fa nekk yëpp li goney Aliou Cissé yor mu di coupe bi moom la ñu bëgg a nangu ñu nangoo ci xët mu njëkk record yéenekaay ne gaynde Sénégal yi tey jii ci la ñu tàggatoo ak waa Sénégal ci match amical bu ñu war a football ak Niger bu 6 heures ci ngoon jotee ca stade Abdoulaye Wade ba ca Diamniadio stade yéenekaay tuddee ko Bal de Revoir bu gaynde yi laata ñu dem Côte d'Ivoire Sadio Mané di kenn ci gaynde yi ndax dafay céetal soog a dem Côte d'Ivoire am ndax dafay dem ba ñëw soog a céetal ak lu mu ci mën di def Source A mi ngi ñuy wax ci xëtamu njëkk ne Sadio Mané takk na jabar kan la Sadio Mané takk Source A nañu xale bi Aïssatou Tamba la tudd 18 ans la am ab élève terminal la bu jànge ca collège privé bu Mbaaw ku timide la ku calme la ku effacé la teg ci jàng na alxuraan it ba wàcc CCPS comptoir commercial